Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ne ko daa. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki internet yi nga xamante ni yéenay safoo di seetaan Lambaye Info TV tey ni leen ko waxale woon rek ñu ngi fii ci mbaarum Mexe di ci màggal ak sëñ Babacar Ndiaye Thiargane ñu war a ànd ak koo xamante ni yaakaar naa niñ ko présenté waa Lambaye warata waa Mexe ndax tudd Lambaye foo ko wax ku nekk xam nañ mooy kat muy Oustaz Gorgui Diouf kon Oustaz bu ko defee nga nuyoo ñu soog a jàll ci thème bi incha allah. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala asrafil anbiyaai wal mursalin sabi saadati wa zidni nuska wa zid talaasumil kitaabi maska fajatani bima azalu danka فصلي أعليا والعنكا يا خير غافر ذنوبا مكة وخير خادر أسيرا فكا رقاب المشركين مسلمين فكا وكف عنهم ما يجب الشكا لا ينتلي سحرا هنا فردكا يا خير من طلع حجاك بكا ربيتني بما أزال ربيتني بمنزل قد سكا يا باب الخيور كلها فانبكا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokk yi ni seetaan yëpp ci biir réew mi ak bitim réew fii ci Touba Mexe Lambaye tey di juróomi fan ci weeru kor yi yemook màggal gi nga xam ne moom la ñuy defal Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ñu ciy ndokkeel mboolem njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane di ci jiital xalifa bi Serigne Mbaye Marème ak Serigne Amdi Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñam ak mboolem njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane bi waaye di nuyu mboolem taalibe yi waaye di nuyu itam mboolem mbokki jullit yëpp di leen ndokkeel bu baax a baax a baax di am mbégte lool ci janoog yéen ci seenu télé bu am solo bi di Lambaye TV feggoog suñu mbokkum taalibe Serigne Lambaye Info TV feggoog suñu mbokkum taalibe Serigne Moustapha Sall dekk directeur bi kon sëñ Moustapha ñoo ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax di nuyu mbooloo mi nga àndal ñëpp. waaw mu mel ni tey jii dañ ñoo bëgg suñ góor gi ñëwal ñu ci dañoo yàgg dégg Cheikh Babacar Thiargane Ndiaye sëñ Mor Mané Mbaye Serigne Aliou Diouf Lambaye ñii lee ko daane mu mel ni dafa mel ni ñu bëri ñoo xamante ni am nañ ci ak ñàkk dégg léegi nag loolu lañ bëggoon tey jii sëñ góor gi incha allah ñu joxoo kàddu gi bu ko defee mu leeral ñu kàddu yooyu lan moo ko waral ak lan mooy cëslaayam incha allah te sëñ góor gi bisimilah. waaw jërëjëf sëñ Moustapha noo ngi sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu baax di julli ci yonentam bi sallallahu taala alayhi wa sallama di jaajëfal bu baax ak sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye di sant sunu jàmbaar ja Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane di dikk rek ci laajte bu am solo bi muy woy woo xam ne àdduna sépp miin nañu ko ngeen bëgg nu faram fàcce ko ba ñi koy dégg te xamuñu woy wi li mu wunnu man cee gën a am ak dégg gu gën a yaatu bu baax a baax a baax muy woyu wow nga xam ne Cheikh Moussa Ka moo ko woy ci wolofal bi nga xam ne moom la doon marséyale gaa yu baax yi nekkoon fii ci Lambaye wax ci jësaawu sakour ne Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñi lee ko daane muy loo xam ne lu am solo lu siiw la waaye nag bu ñu waxee ne Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñi lee ko daane war nañoo xam ki daanu kan la ki ñu daaneel maanaam ki nga xam ne dañ koo daaneel kan la ak ban dayo la amoon ci la mu nekkoon su ko defee loolu dana wane njàmbaaru ñi ko daane waaw ndax bu ñu waxee ne ñi lee ko daane rek te xamuñu ki daanu kana day loolu day nëbbu njàmbaaru ñi ko daane waaye suñu xamee kii Cheikh Babacar Thiargane ak Cheikh Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Mor Mané daaneel su boobaa danañ xam njàmbaaru ñii nga xam ne ñoom la Mame Moussa Ka junj ci woy wi loolu nag suñ ko dee xamle faaw dañuy dellu ci démb
dellu goo xam ne dañuy leeral tuuti réew mi doxalin yi fi amoon jiitu fi sëriñ bi di ñëw ak gaayam yi mu àndaloon ndax xam ngeen ne njëkk sëriñ Tuubaa di ñëw jamono bu ñu tàmbalee ci at yi ko jiitu ak ceddo moo notoon ci réew mi rawatina nag fii ci Bawal waaye rawatina fii ci Làmbaay ceddo googu nga xam ne moo notoon ci Bawal ak ci Kajoor rawatina fii ci Làmbaay dafa am jëmm joo xam ne moo maase woon jamono ak ñoom ñu koy wax Tanoorub Goñ teñ gën koo miin ci teeñ Tanoor moomee Tanoorub Goñ moomee mooy jëmm ji nga xam ne moom la Serigne Moussa Ka di junj ci woy wi ne moom la Cheikh Babacar Thiergane ak Serigne Mor Mané ak Cheikh Aliou Diouf Lambaye daaneel kon faaw dana xamle Tanoorub Goñ mooy kan ak ban dayo la amoon su ko defee bu ñu leeralee tolluwaayam rek dañuy gis njàmbaar gi nga xam ne moom la Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak bokkam yi mu àndaloon di Cheikh Aliou Diouf Lambaye ak Serigne Mor Mané Mbaye amee woon loolu nag suñ ko dee leeral faaw ñu deltu ginnaaw ba ci Lat Joor ak Damel Samba Yaaya ak Samba Lawbe Xureja Mbooj bi nga xam ne moo nekkoon jarbaatu Lat Joor seen digg ak tubaab bi ba yëf yi raam ci diggante Kajoor ak Bawal ba yëgsi ci Tanoorub Goñ moomu ba yëgsi ci jàppante bi nga xam ne moom la jàppante woon fii ci Lambaay ak jàmbaar yooyu nga xam ne mooy Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak Serigne Mor Mané ak Cheikh Aliou Diouf Lambaye mu mel ni suñu delloo ginnaaw ci atum 1879 ci la Lat Joor amoon benn signature accord boo xam ne da ko amaloon diggam ak tubaab yi ci nangul leen yoonu saxaar gi muy raay bi dugg biir Kajoor jàll dem ba Saint-Louis waaw waaye gannaaw bi biñ demee ba ci atum 1882 mu mel ni Lat Joor accord boobu mu signante woon ak tubaab bi ngir yoonu saxaar wi jaar biir Kayoor dafa mel ni dafa retiré wu maanaam dafa lànk loolu lànk googu mu lànkoon loolu nag moo taxoon tubaab bi daal di ànd ak buuri ceddo yi nga xam ne ñoo amoon doole ci réew mi fépp ci Bawal ak Kajoor ak Jolof ak Njàmbur ak Siin ak Saalum fépp ñu kompoloo Lat Joor ngir sàkkal ko pexe bi ñu ko kompoloowee dañoo yeble ci mboolem buur yi nga xam ne ñoo nekk séddalikoo woon ci diggante Bawal ak Kajoor ak Jolof ngir Lat Joor bu ko kenn làq maanaam bu mu am accès ci tàbbi ci senn suuf ci suuf yooyu nga xam ne ñoo ko séq ngir suñ ko bëggee sàkkal pexe du mën a am fu mu làqu ji waaye mel na ni tubaab yi seen complot boobu ñu complot Lat Joor kan jiital ca complot ba mooy Alburi booba moo doonoon buur ba Jolof moom lañ wax ne ko suufus Jolof bul may Lat Joor benn ruq wala benn accès ci mu mën faa tàbbi waaye ba ñu jógee foofa itam mel na ni dañoo fexe ba jarbaatub Lat Joor bi nga xam ne moo doonoon Samba Lawbe Xureja Mbooj mi nga xam ne jarbaatub Lat Joor la woon te àndoon ak moom ci bañ googu nga xam ne moom la Lat Joor doon bañ dañ ko convaincre moom it fexe ba ger ko jël ko fal ko mu nekk dammeelub Kajoor bañ ko falee dammeelub Kajoor nag ne ko nag sa nijaay Lat Joor bul ko may fenn fu mu mën a làqu ci Kajoor su ko defee liñ bëgg ci moom dana yomb booba it dañoo ñëw fii ci Lambaay fekk fi Ceyaasin mu nekk teeñub Lambaay waaw Ceyaasin moomu itam ñu dig ko ay may yoo xam ne ci lañ ko dugal moom it ca complot ba ngir mu bañ a làq Lat Joor kon mel na ni ci diggante boobu ci lan tong-tongal Lat Joor muy dawaanook ñoom di wër ci suuf yi ba na mu dajeek ñoom ca deqali ba nañ ko daaneele loolu daanaka taxu ñoo jóg waaye dañ koy jiital rek léegi bi nga xamee ne Lat Joor daanu na nag ci la tubaab yi ñëw nag daal di folli Ceyaasin daal di ñëw fal ku ñuy wax Tanoorub Goñ waaw nga xam ne Tanoorub Goñ kon mi ngi falu fii ci Lambaay ci diggante ati 1883 jàpp 1888 bi nga xamee ne ci la sëriñ bi sañc Touba diggante boobu ci la Tanoorub Goñ falu fii ci Lambaay ñu folli Ceyaasin fal ko waaye Tanoorub Goñ moom it ñu xam ne lu jiitu sëriñ bi di sañc Touba jàppante woon na ak tubaab bi ci fii ñuy wax Ngaabu ci atum 1889 ba rey ci ñoom lieutenant bu ñuy wax Clément Thomas moom Tanoorub Goñ moo ko rey bi mu ko reyee nag tubaab yi bëggoon nañ ko faagaagal kon li ñu def Lat Joor waaye dañoo gis ne suñ ko faagaagalee pal gañ ko war a fal Lambaay ngir mu
man leen faa nekkal ngir jàmbaar yi nga xam ne ñoom Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak Serigne Mor Mané Cheikh Aliou Diouf Lambaye ngir bu ñu jubloo ci ñoom seen mbir mën a yomb fal googe ñu ko bëggoon a fal foofu moo taxoon sàkkaluñ ko pexe ñoom tubaab yi ci lañ nekk nañ ko bàyyi ba liggéey bi ñu ko sant ca Lambaye mu defal ko ba noppi su ko defee ba noppi ñu door ko sàkkal pexe loolu moo waral Tanoorub Goñ ñu fal ko ci Lambaye ci atum 1889 tombeek bi sëriñ bi sañca Touba ci atum 1880 waaw nga xam ne bi nga xamee ne rey na Kalema Toma moomu ci atum 1889 bañ yeggee ci atum 1890 ci lañ ko fal ñu nommé ko moom Tanoorub Goñ mu nekk teeñub Lambaye moom Tanoorub Goñ ñi ngi ko fal ci atum 1890 ci noonu lañ ko sante nag ci at yu ko jiitu ci la tubaab bi muy Kalema Toma moomu wala boog ci la tubaab yi daal di xamle ne lii di asaka wala addiya wala julli waaw nañ ma jéggal ndax Tanoorub Goñ rayut Kalema Toma ki mu ray mooy leet naa Mene Moussa Mene la rey waaw Moussa Mene la rey waaye Kalema Toma bii moom mooy ki nga xam ne moom moo signé woon accord ne bu fi kenn joxeeti addiya waaye bu kenn julleeti waaye itam bu fi kenn dajaleeti ay mbooloo loolu moom moo ko santaane woon ci atum 1889 moom Kalema Toma moom moo santaane woon loolu léegi nag ci atum 1890 ci lañ folli ci Yaasin fal Tanoorub Goñ waaw Tanoorub Goñ moomu nag moo rey ki ñuy wax Moussa Mene bi mu koy fetal ci Ndula bi mu ko boole woon ak ku ñuy wax Ahmad Seck doonoon doom ci ku ñuy wax Bayel moom ñoom ñaar la Tanoorub Goñ boole woon rey leen fii ci Ndula léegi nag Tanoorub Goñ moomu njàmbaar gi mu def ba rey capitaine Mene ak Ahmadou Seck Bayel Magdad taxoon na tubaab yi am ngëm-ngëm ci ne moom war naa mën a sàkkal pexe góor yàlla yi nga xam ne ñëw féete woon fii ci Bawal loolu moo tax ñu nommé woon ko def ko mu nekk teeñub Lambaye waaw kon nañ xam ne te Tanoorub Goñ doonu doon ko ndaw waaw ndax rey na ci tubaab yi ab capitaine boole ko lieutenant bi nga xam ne moom la àndal waaw léegi nag Tanoorub Goñ mi moom moo woote woon penc moomu nga xam ne moo amoon fii ci Lambaye te Mame Moussa Ka martial ko ca wolofalu Cheikh Aliou Diouf Lambaye wax ne keroog da leen a boole sol ci wurmbal ñuy kenn farma jàngee dar mu mel ni daal maanaam ñooñu nga xamante ni ñoom la ko seqaloon maanaam ñi mag ñi ko seqaloon ba ñu ndaw ay reykati nit la woon ay ren fii la kon mel ni ñooñu maanaam seen bakkan daal lañ jaayante woon bokk na ci ñoo xamante ni ndax lam leen doon wax man jagam rey na ay nit mën na leen doon rey yaakaar naa kon nag nga gën a pour sikki bi ba tey rek incha allah. waaw xam nga jaayante googu moo waral Serigne Moussa Ka ca woy wa mu ne l'islam bi jooy yinkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni Lambaye loolo bi ko Mame Moussa Kay wax dafa fekkoon l'islam yi Lambaye sëngéem goo xam ne ay bakkan la laaj ngir mu mën a siggiwaat waaye bakkan yooyu mu laajoon nag xaw ay garmi ay jàmbaar dëgg ñoo koy volontaire ñoo koy jaayante moo tax keroog bi nga xamee ne Sëñ Bamba woote na ne may namadalub l'islam sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu fas yéene dëggal boppam ci nasafatuhu kulli min allahi taharan wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu wooteeb Serigne Touba boobu nga xam ne moo war a siggalaat l'islam ci Bawal ak ci Sénégal ak ci réew mi fépp ak ci àdduna wërngal këpp te Lambaye bi bokkoon ci barab yi nga xam ne fi la l'islam gënu di sëggeeme ak ceddoon not fi jiitu fi féete fi kaw lépp ci la jàmbaar yooyu nag volontaire woon nag ñoom it topp Serigne Touba di ko roy di ko jaamu di ko liggéeyal ngir bëgg yëkkati raayoo lislaam moom léegi nag jote boobu ñu jote woon ak tubaab bi lenn sababu ko nut ndigali Serigne Touba yi nga xam ne moom lañ doon dundal fii ci Lambaye moom la leen tubaab bi santoon ngir ñu dakkal ko moo tax ca woy wa
nga dégg maam Moussa Ka ne ma nga naa leen baleen Seex Bamba Bamba ren di murit yëpp ma nga naan ba man booba moom Tanooru Koj dafa mànde sàngara bay lang woote pinc mu tàng jër tër mag ñi ci biiri wurmbal bocc ay gobar muy ay fetal yor ay jaasi di feeñal deret di woote ne bàyyi leen Seex Bamba Bamba ren di murit yëpp waaw waaye keroog gis nañ ñun ñëpp la xew ci pénc ma ndax keroog Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ñii ñooy jàmbari Serigne Touba yi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon keroog ña fa teewal Serigne bi teewal fa l'islam waaye mel na ni waaw ñoom ñoo toroxal tey waaw ñoom ñett ñooñu keroog bi ñu dikkee ci pénc ma wax nañ ne teeñ fekk nañ mu tër lu bari ci mag ñi fitnaal leen fitna yu méttee métti jël aw wurmal taaj fa këllu deret yor jaaseem ja wala saatoom sax su ko sëppee ca deret di génn woote waaye mel na ni mag ñi ñoom dañoo dëggaloon mu ahada muy jaayante gi nga xam ne moom lañ jaayante woon ak Serigne Touba ngir loolee nga xam ne mooy l'islam yi Lambaye keroog ñu yëkkati ko moo tax l'islam joojee keroog Cheikh Babacar Thiergane ak Serigne Mor Mané ak Serigne Aliou Diouf Lambaye ñoo ko soowee fii ci Lambaye waaye nag ci kattan goo xam ne Serigne Touba moo leen ko defal waaye ci ndimbal loo xam ne Serigne bi dimbali na leen ko ci boppam loolu moo tax l'islam yi Lambaye jooju mag ñooñu soowee ko ba keroog Mame Moussa Ka di wax ca woyam wa ne Cheikh Babacar Thiergane ak Serigne Mor Mané Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñi lay ko daane kon ci résumé bu gàtt rek Tanooru Koj moom bu nga xam ne moo rayoon Moussa Méné ak Ahmed Diop El Magdad ca Louga moom Tanooru Koj moom la tubaab yi jëloon samp ko fii ci Lambaye ngir mu écraser maanaam mu effacer murit yi nga xam ne ñoo fi laxasaayu woon di muritu topp Serigne Touba te ñooñee ka ca jiitu woon mooy Cheikh Babacar Thiergane ak Cheikh Mor Mané ak Serigne Aliou Diouf Lambaye waaye mel na ni keroog ba mu tàggali ko ñoom keroog la nërmeelu ndax keroog ba nga xamee ne Cheikh Mor Mané may tontu na teeñ Tanoor tontu am ko tontu ne ko da ngay kàcc folli la tey tekki sa ndombol tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk keroog ba ñu xëyee dem Touba xibaar ko Cheikh Bamba wax nañ ne Serigne bi ne ñaanal leen ko tas naa jal ba kon jalam boobee Serigne Touba tasaale moo waral teeñ Tanoor nërmeelu ba Serigne Moussa Ka ne Cheikh Babacar Thiergane Serigne Mor Mané Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñi leen ko daane waaw kon bu ngeen ko déggee wax dëgg fa yàlla di ko sëñ góor gi leeralee leer na nañ kon yaakaar naa ku jàppul aw dégg nga ji boo dégloo lii di nga ci gis ne déggee nga ci loo xam ne leer nañ ndax mag ñi maanaam liñ fi taxawoo l'islam ba tey jii kenn ku nekk nga gis fenn fu nekk ñu koy sant ndax l'islam moom yaakaar naa sëñ Moussa Ka bu ñëwaatoon jamono dina tëggaat woy wi ndax gis nañ ne li wër Lambaye lépp ay ndaw ñii daanaka amuñu ay lu fukki at ak juróom-ñett ay fanweeri at ñoo fi nekk di taxaw di liggéey seen lépp di yàlla ak yonent bi Serigne Touba kon daal xam naa ne liñ ñu temps bi moo ñu xaw xoj xanaa ñu jox la nga tàggoo rek incha allah tàggoo beneen yoon incha allah. waaw maanaam woyu moom buñ ko delloo si waatoon jamono mën nañ ne l'islam ne ñokket di bég di sabbal ci sawu jant fépp mel ni Lambaye waaw l'islam ne ñokket di bég di sabbal ci sawu jant fépp mel ni Lambaye waaw loolu moom tey bu doon wëbati woy wi noonu lañ koy waxee kon dañuy jaajëfal rek di sargalaat sunu mag ñu baax ña rawatina dina kii nga xam ne tey mooy jàmbaar ji nga xam ne moom lañ teew ci bisam di Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane di jàmbaar yoo xam ne keroog bu Serigne Touba di yebal muy dellu si waat fii ci Lambaye da ko wax ne ko bu ëllëgee yowmal xiyaam la dale ca suufu Lambaye ba ca géejug Ndakaaru ga lu fi dara sànku yow laa koy laaj waaye nekkoon na it borom cër bu mag boo xam ne xëy na dafa xajut ci waxtu wi waaye ab cëram yéesul benn cër ci mboolem cheikh yi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba ndax day doy sëkk ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy buntub yoon wi ku nawoon Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane la waaye ku daan sagoo jëmmam la waaye ku daan safoo cër bi ko yàlla defal ci Serigne Touba la ku ko daan tudd itam daan ko seedeel la ngir may yoo xam ne bii gis na ko diggam ak Serigne Touba waaye ñu xamit ne moo doon imaamu képp ku toppoon Serigne Touba ngir seen korite googee nga xam ne moo amoon ci jaareem keroog ba ko Serigne Touba ne doxal nga jiite gaañi mat nga leen yilimaan kon ñoo ngi ñaan ci dooley Serigne Touba Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane yàlla na ko yàlla fayal waaye Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane yàlla dooley mayam njabootam gii fi des ci kaw suuf itam yàlla na yàlla teg ci ñoom loxo waaye seen barkem maam itam yàlla leen ci yàlla timbal ba nu doyal sëkk wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin waaw kon mbokk yi loolu leen andi woon tey jii nii fii ci Magalu Sëñ Babacar Ndiaye ñu leen koy ànd nag Oustaz Gorgui Diouf wax dëgg fa yàlla kontaan nañ ci wax ji
tege na ci xam-xam tege na ci ak taalibe leeral na li nga xamante ni lu mat a leeral la kon nag ñu ngi leen di wax xam naa ci kanam bi ñuy duggaat ak lépp loo xamante ni dina am ci base bi rek incha allah ñu digal leen ko jërë ngeen jëf.